ñett a ngi nii ma leeral ci tuuti rek bàyyi muy kàcc yi ngóor si doon kàcc bu yàggul ngóor si saxoo xam nga dama am ndigal lu yaatu ci moom waaw dama am ndigal ci moom bu baax maa ngi moom ci réew mi ak dëkk bi jot ordre bu boo xam ne ordre bu leer la dafa am ñett yu kàcc yu ma bëgg muy dugg ci boppi teel bi ñu di ko xam bi ci jëkk dane sëñ Tuubaa amul tariixa waxut tariixa sëñ Tuubaa benn baat bu mu tudd muridi yi amul wax na al iradatu wax na al muridu sadiq waaye waxut nag al muridiya ak tariixa la wax demal ca xekk ba wala nga dem ca archive nationale fukki laaj ak juróom-ñett la ko gouverneur général laaj bokk na ci sa yoon wi loo ko sose bi ko sëñ bi tontu baat bu yoon la wax dana ko ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf demal ca xekk ma ussu tariqati fondement yoon bi imaanu bi tawxid islaamu bil fiq ixsaanu bi tasawuf ba ca topp mu ne màggal gi du ndigal ci fi ñu koy wootee tal sa sin la ko sëñ Tuubaa woote 1921 woo sëñ Modou Diop xamuñu mën a ko wol ma bal la fee 1921 juróom benn téeméer la ci sëñ Tuubaa jëkk a def ci màggal gi mu di ko woote ñu tàngale ko kafeek suuf mu door a wutu bëy ñu def ko ci beneen gàtt ba ca amaat gaw bëy la ñu wecc ko def ko gàtt mu def ko ñetti xaaj séddale la beneen gàtt ba ci ñëw suñu seen yow boobu jamono la mu ne leen sama borom jox na ma bis bu ma koy sant na ngeen ma ci sant yàlla sama borom daal di wax ne bis boobu nag bu nu yàlla demoon ba yóbbuñu ëllëg yowmal xiyaama ba nit ñi tabbi àjjana ba guddi amul bëccëg amul bu bisu fukki fan ak juróom-ñett ñëwatee ci weeru safar àjjana day soppiku bànneex ak taar ba ñuy laaj lu xew ñu ne màggalu Tuubaa jël si sëñ Tuubaa waxal boppam ne inna alladina shahidu almahrika wa jahadu alkuffara walmushrika wa li nawaalun wa kulluhum yaxbiquni wa kulluhum zairul watani ku mas a ànd ak Rasulullaay jameeb xeej baa ñu jam lab xeej nga reyee baa nu rey la bu màggalu Tuubaa da ngay ñëw ngir ñeema ci li ma yàlla jox wa li nawaalun wa kulluhum yaxbiquni ñëpp a ma ci ñee moo tax bu ñu ñuy firi màggalu Tuubaa gouvernement yónnee na yàlla délégation la yebal màggal gi malaaka mi yàlla yónni waali la tudd barke Cheikh Ahmadou Bamba bisu màggalu Tuubaa ku julli yàlla def ko ci kortu Cheikh Xadim xadara bi ñëpp a taxaw dara du dox xadara bi dara du dox luy xaar Sëriñ Tuubaa waali la malaaka mi tudd xadara bi dara du yëngu lépp danaan teg ñu ne luy màggal ñu ne bisu màggalu Cheikh Xadim dara duxul ci xadara bi dara duxul ci xadara bi waa léegi misaal leen ku màggal bisu tukkeem ba aj nga jihaad umra am nga yoon ba Cheikh Ibrahima Diop na ko bi nga ñibbi sérité bi nga indi laqad raja'ta bima lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw suu tajri min rafadi wa ji'ta rahmat rabbin la sharika lahu li zalimin wa akhi sabqin wa muqtasidin wa ji'ta rahmat rabbin la sharika lahu 11 novembre 1902 11 novembre 1902 tubaab yi déclaré na Cheikh Ahmadou Bamba day ñibbisi bato bi taxaw ci waxu Moussa Chiri 2 heures de temps demal jàngi archive Omar Ba mag ñi ñii mënuñoo toog ñii mënuñoo taxaw ñii seen i put wow ngeen taxamti ko gën a taxamti ko bato bi mel ni kuy séntu weer ñii naan nu mu ñëwee juróom-ñetti at gisuñu mu ndax day dund wala ci luñ ko def mu ndax dana soppi bato bi ne mekk ñaari waxtu rek mag ñi ne gorob seen at na ñëpp tukki ab diir ñu ne këccat bato bi ab tubaab dox ba xaajale naa wuyee Cheikh Anta ñu ne Cheikh Anta wuyul mu jóg di tërëf raam ci escalier yi fekk sëñ Tuubaa toog mu ne ko Cheikh dem naa ba ñëw lewel ma weyi Cheikh Anta di lay weyi mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko topp leen sama mbóor dem naa ba ñëw defuma la sama taali bi Cheikh yàlla bég na yonent bi bég na da ngeen béggal la Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko Cheikh Anta loolu ma ñaan gi sotti gi sab-sabi rek mënta lay weyi sëñ mu ne ko li des ci àdduna lu waay amati borom loxo lu tuut lii Ahmadou Bamba lu waay amati borom loxo lu tuut lee
kon digg nga andi rahmatan la sharika lahu yërmande yàlla joo xam ne kenn mu waaw ndànk rek dama bëgg ngeen déglu te déglu ko waaw déglu def leen ndànk benn central benn forage benn robinet benn siwo benn potum ndox moo des ci àdduna yàlla tegu ko ci loxo kenn ku dul Cheikhul Khadim néewul Makka néewul Madina ndax ñu ngi ñëw ahlul madinati ma ahlul hijazi bila nukri ataw li suxya bi faydatal jari kama ataka unasu shami ma unasu misal wa kullu ba'd dar bi dar ilman bi annaka ya shamsul huda matar Makka ngi daw di ñëw Madina ngi daw di ñëw ci luñ jëm si xam ne yaay géej mbambulaan yow Cheikh Ahmadou Bamba ñu ñëw ngir naan si ci sa bëbb gi déew bala nga da rey na sabquka kullal alamina bila raybin siwa ahmaqin aw xaasidin xaari sa jiitu ñett ko xamul ku torox ak ku bon ak ku yees tasiiru ilayhina sharqan wa maghriban fa min raakibin barran wa min raakibin bahra min ash-shaami jaa'at wufuudu wa makkata wa min taybatin jaawu wa jaa'atu misra ñëpp a ñëw lépp a ngi ci loxoom mu ne anaalanii maa waddahu l abraaru wa laysa tanxu li jihati l ashraaru lu ko baax doon wut maa ko yor ba ca topp mu ne sëñ Tuubaa mu jaddit la te mu jaddit day jeex keneen yor loolu mu jaddit mooy lan kër sëñ Xaadim Géey gi bi ñu koy yeesalee di ko pintiral ki koy yeesal da koo moom mu jaddita ngoog yor sa siwooy lasoo yooyu pintir yeesal kër taxu koo moom sëñ Tuubaa nee na ku fi mas a jaar loo yor man la ko yàlla jox ba noppi ne ma du jóg say loxo ba àjjana li jutta bi tamkiini wa rusuuqi wa habtali mawaahibu shuyuuqi wiraasatan minka ilayya lil jinaan wa li siwaay yantahi dayru zaman lépp a ngi ci loxoy Cheikh Ahmadou Bamba moo tax guddik tey gii bis bii mu fanaanse Touba ba ko Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim tiimee 19 juin 1927 bisub altine Cheikh Moustapha al Karim toll ci ñeent fukki at Cheikh Mamadou Bachir sëñ Maxtar si la woo ko na ko sëñ bi nekkatul te sëñ Moussa Ka nee na fa bushra lakum fi kulli waxtin wa saatin dëkkoo ngeen mbégum islaamu ya ahlu saalum Bachiroo nu roog bàyyam fa zahirin wa batinin ku gis koo ko gis kii xam ne Bamba nga saalumi sëñ bi defal ay boppam xutba tëjal boppam këri njaaree bi kees yëpp téye caabi yi sëñ Cheikh Fatak Diop sëñ Maxtar Silla kër gi na lew dara yënguwul dara doxul ku ñuy xaar Cheikh Moustapha mu ne jalañ ñëw fekk sëñ bi mu xool ko seere ñetti baat adduna bépp yëg ne sëñ Tuubaa nekkul Cheikh Moustapha daal tiim sëñ Tuubaa delluwaat ginnaaw na ak a gore ak a mën a muñ ak a am jom ñett yi la seereel bàyyam aka gore aka mën a muñ ak am jom Cheikh Moustapha nee na bàyyam aka mën a muñ aka gore aka am jom lépp na ci moom nu waye di ñàkk solo ba ku jóg rek attaqué sëñ bi Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu am waaye nun lu nu am li mu daj moo nu ko may ay waay nanu sëñ bi gënal sunu bakkan yii gënal nu sunu jëmm yii gënal nu sunu lépp moo nu ko war a gënal adduna bi yëpp jamono ji yëpp umpale gin umpale Cheikh Amadou Bamba moo andi problème sëñ Tuubaa yurul rappiti kenn nuruwul kenn nuruwul Cheikh Amadou Bamba 1927 19 juin bis bu ko gën a lëndëm amul ci àdduna teen yi dañu koo tëj am ñu fay daanu am ñooñ fañ leen fekk ñu ferantulaay ñu leen sëñ bi nekkatul dañoo paralysé
am ñu tapp seeni bët na duutu lu gis kenn ñépp jooy njaboot gi jaaxle yoon wi ne dem Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari nee na laqad kaada rawdul ilmi an yatahazama wa kaada binaa'ul majdi an yatahashama ata badrul baduril Mustafa nee na addul dëndëm ba nga koy làmb di ko daj ñëpp tiit ñëpp jaaxle ne suutu jant na dal ñu ne bii jant bi mu ñu ne Cheikh Moustapha jële baayam njareem toogal boppam njareem yabal Cheikh Mouhamadul Bachir yabal Cheikh Mouhamadul Fadal yónni ca Sidi Birahim Cerno Ibra Fati borom daaru xamutoon ne sëñ bi daa wàcc bi muy ñëw bi mu ñëwee gis ko ci bépp gi dana kon nii la dikkee ñëpp lañ woowoon am na ñoom bi ñuy ñëw Touba dañ doon yëngu defe ne ndax Cheikh Moustapha dana sëñ bi nee na ngeen ko fekk Touba ñu kontaan lool borom daaru ñu fekk mu tëdd mu ne kon nii la dikkee nga xool dalu mag ñi ana sëñ Mbacke Bousso ñu ne ko taxaweel sëriñ bi sëñ Mbacke Bousso taxawee Cheikh Fati ñoom Cheikh Mouhamad Lamine Gueye Firdaw Seck gaa ñi dar ko taxaw ñu di ko waajal fa mu nekk waxtu nodd jot borom daaru na ci lii la nekkoon de kon nañ dem ca la mu nekkoon waajal waxtu waajal lépp des ñu noppi Cheikh Moussa sëñ Mbacke Bousso na dafa am yu ko dese woon li ma tax def lépp def na siyaare ji Rasulullah rek jël responsabilité yoon yëpp teg ci Cheikh Moustapha saa jëmm na dem Touba saa dëkk bi yow laa ko dénk njaboot gaa ngi sa loxo ay Moustapha bu sottee naa la jàll ci sa kanam jàkk bopp jàll bopp sam nday joor du ko jeexal moom Cheikh Moustapha des njëriñ réglé yoon yépp ba ñuy màggal bis boobu tey nu nekk fi di wuti ay kenn mënul dégg ci àdduna ku jóg rek attaqué sëñ bi ku jóg rek wax sëñ bi bu fekkee ne noonu bu nu nekkee àdduna bu fekkee ne noonu bu nu nekkee àdduna dañuy mën a seetaan nuy wax sëñ Tuubaa dara ñu di ko muñ lu nu fiy def léegi noonu lan la suñ dund gii di jariñ bu nu mënee toog muy yëkkati baat yu jaaduwul di ko wax Cheikhul Khadim lu nu fiy defati du sunu jom du sunu ngor dara àdduna jëru ko kon sëñ Khadim maa ngi lay jaajëf